bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. suratu noor yi madaniyatun madina la wàcce loolu moom mu fassiroon yépp ñoo ci dëppoo ne noor madaniya la am na juróom benn fukki aaya ak ñett saar wi dana wax ci leerug yàlla, dana wax ci teggin ci biir islam. saar wi dana wax ci ni ñuy wattu askan mooy dàq ay njaaloog yooyu. saar wi dana wax it ni ñuy wattoo ay der wattub der mooy fexe ba ñuy takk sëy mu ñàkk nekk zina. ma ne loolu yëpp nag mu ngi bàyyeekoo ci leerug yàlla. ci bopp saar wi buur ne suratun lii day aw saar la ndax am yiñ jeexaloon yëpp it ay saar lañ. mu ne lu tax yàlla tëb rek ne suuratun te wiñ jeexal suuratun la wacca topp suuratun mu ñëw ne kii moom suuratun aw saar la. alxajaasi nee na loolu boo gisee yàlla di ko wax di ko tuddee suuratun mu ne loola martaba bu kawe li muy wax ci saar wi martaba bu kawe bi mu nar a am moo tax mu tuddee ko suuratun. suratun lii aw saar la anzalnaha wàccee nan ko wa faradnaha ñu dogal ko mooy ñu digal nit ñi ñu topp li muy def te dogu ci. wa anzalna wàccee nañ fiyaa ci saar wi ayatin ay kawtéef bayyinaatin yu bir laallahum ndax ñoom tadakkaroo nañu waaru. fii fole nañ fi benn aaya kenn du ko jàngati dañ koy jëfandikoo mooy a cheikhu wa cheikhatu in zanna yaaru jimal battata azaniyatu wa zani fajlidu kullu waahidin minhumaa mi'ata jalda. ñaar ñu sangewu bu njaaloo nañ leen rey, bu ñu sangewut nañu leen caw. buur ne azaniyatu aji njaaloo ju góor. ca gannaaw ba ñuy jàng sàcc dañu ne woon assaariqu wa sariqatu. fii nu ñëw ne azaniyatu wa zani. borom bayaan ne sàcc góor lañ ko xame, bu ci jigéen duggee dafa xar baax. moo tax yàlla njëkk a wax as-sariqu door a wax sariqatu. mu ne njaaloo nag mu ne jigéen a koy def ndax moom mooy élément principal bi. amul génn góor gu ñeme tàccum jigéen nga ne ko nangam mu ne diw yaa wax nangam, génn góor ñemewu ko. kon nag fu mu am rek ñoom ñoo nangu. moo tax fii ñoom lañ fiy njëkk a tudd, fale nag góor a ko moom moo tax mu lañ fay njëkk a tudd. moo tax yàlla ne azaniyatu aji njaalo ji jigéen wa zani ak aji njaalo ju góor. bu ñu leen jàppee fajlidoo deral leen ak der ngay jël ak paxt di caw kulla waahidin képp kenn minhuma mi'ata jaldatin téeméeri der. ñu ne ma loolu métti na di téeméeri yar nga koy caw kenn. yàlla ne wala taaxuskum nga la bu jàppaleen kat rafatun ak yërëm bihimaa ci ñooñu fi diini laay ci dina yàlla. ndax jëf nañ jëf joxaay nite wut jëfi bàyyi ma la kon ab yar rek lañ leen di teg. in kuntum dim nekk ngeen kay tu'minoona di gëm billaay ci yàlla wal yawmi ak bés al axiri bu daa ji mujj noonu ngeen di def. bu ngeen gëmut yàlla nag du ngeen ko def, kon ñun gëmatun yàlla duñ ko def. xam nga li ñu naan ahkaamu dima yi bu rek ko mën a taxawal. ahkaamu dima atte bu aju ci aw yaram ak deret ak alal buur rek. waaye boo ñëwee ci jàkk ji ñu ne dañ lay caw bu la neexee nga ne ma lànk ku ma laal ma def dal di jaar fu bon. lu ci elimaan man elimaan ji mënu ci dara, da lay ba nga dem rek. attey deret it ñu wala ci jàkk ja masla li la yoon wax bu la neexee nga lànk, elimaan mënu ci dara. loolu moom borom jaasi rek moo mën a taxawal boobu atte. moo tax l'islam ci bépp pays bu amul jaasi ibadat moo ca des, ahkaamu dima dañ koy bàyyee ak buur moom moo cay def lu ko neex. yàlla ne yërmande bu leen ci fekk fi dinillah in kuntum dem nekk ngeen tu'minuuna di gëm billaay ci yàlla wal yawmi ak bés al axiri bu daa ji mujj. ñu nit gëmun yàlla. bu buur amee paaram ñu nit am nañ suñ paar. xam ngeen ne atte nañ ci jàkk nit ba tey mu bañ. en tout cas fii ñu fi nekk ay élimaan ak naayib yëpp ak notable yi fii jëlee fekke nañ ñu atte fii nit ci deret
ne nañ def nangam nit ka lànk dem ci weneen yoon te ne julit la jàkk ji ne nag dana fa am bu fekkee miraas la it da ngay àtte nit mu bañ te ne julit la kon nag du ne buur rek moo gàddu gangal bi ñun julit ñi ñu nit ñoo gàddu ndax ñoo bañ a àtte suñu diine bëggunu ko ko fi àtte rek muy jëm fa fi nga xam ne du àtte bi lislaam moo ko gënal danoo gëmut yàlla ñu nit kon mbir mi ñu suñ mbiral wal yashhad adabuhuma taifa min al muminin bu ñu leen di mbugal na ko ay julit fekkee ndax mu am gàcce du ko defati mu ne azani aji njaaloo nag ku góor kii laa yankixu du denc illa zaniyatan lu may aji njaalo ji jigéen aw mushrika wala yéefir wa zaniyatu ki njaalo ku jigéen it laa yankixa du ko denc illa zanin lu may aji njaalo ju góor aw mushrikun wala yéefir wa xaruma xaraam na ala zalika ala al muminin ci julit ñaari maana la ko mufassirone yi firi benn bi mooy nit ku bon ba nekk njaalokat kooku ku baax bu mu ko denc nañ ko bàyyi njaalokat ni moom na ko denc loolu mooy prix mu njëkk mi nga xam ne mutabaadar la waaye Xajaaz yi nee na lii maanaam yi dëgg-dëgg mooy zina ci boppam kii koy def ku góor ki mu koy defalit zaniya la tudd njaalokat bu góor njaalokat bu jigéen rek la koy defal looloy maanaam yi azani laa yeen koy ila zaniya du ko defanteeg lu mooy zaniya aw mushrika zaniya te itam laa yeen koy ila zaniya aw mushrik te loolu nag xaruma dalika alal muminin ñaar ñi koy def daal ñoo yem ñoo bokki mbir mu ñëw nag ci xaste mooy lan ak njaalo mooy lan njaalo mooy ñeenti mukallaf gis na ñaari mukallaf ñu rafleewu kenn ki ne ci kenn ka muy gis pëyam kenn ki ci kenn ka te ñoom ñeente ña ko gis kenn du wax sa morom ne xoolal ñëpp ko gisandoor loola bu amee moo tudd njaaloo gis nga bu ameewul noonu tuddagul njaaloo de soo ko tuddee sharia ne indil ñett am nga ñett wax ngeen dëgg amuloo ñett kon yéen a fen matatu leen seede dañ leen di caw juróom-ñett fukki yar Omar ibnul Xataab ba mu nekk amirul muminin benn waaye dafa ñëw ne kii day dama ko jàpp muy def zina Omar ne waaw Omar ne baax na waaye say seede mu woy ñetti nit ñëw toog mu ne ñii day ñooy seede yi mu ne yow mi ko njëkk a wutee waxal Omar ne ko waxal noo ko gisee mu nettali bam set wecc Omar ne yow day kal mirwadi fil muhkalati nga ko gisee mu ne kenn ki waxal ku ñaareel ki wax loola mu leer nañ mu ne ku ñetteel ki waxal kooku wax mu leer nañ mu des kenn Omar sëgg ba yàgg mu ne mu ndax Omar dafay jaaxle diw mii ñu ne def na loolu man Omar xam naa ne ku fekkee xare Badar la te nitug aljanna la lii teg nañ ko mu nekk dëgg kon de Omar dana gàtt tey mu ne waaye du ci dara mu ne mu wax loolu ci xelam ba yàgg mu ne du ci dara yow ki ñeenteel ki waxal loo gis mu ne ko man daal diw mi xàmmi naa ko gis naa ko ak keneen koo xam ne ku jigéen la xaw ma koo kan la ñoom ñaar ñoom ñu ngi raflee waaye xaw ma luñ doon def Omar ne mu ne waaw mu ne yéen ñett sëgg leen ngeen di fen ñett ñi sëgg ku ne ñu caw ko juróom-ñett fukki yar moo tax doomu aadama foog mu def ci ndànk képp ku ko wax nag te mënoo taxawal ñett ñii sharia ne yow lii nga nii lañ la war a def matatoo nag seede ndax fen kan nga fasiq nga moo tax yàlla ne wallazina ñi nga xam ne góor ñi nga xam ne yarmuuna ñi ngay sànni al muhsanaati jigéen ñi sangewu ya ñu sànni leen baatam ne dañuy def zina su malam yaatu te mënuñoo indi bi arbaati shuhada ci ñeenti seede ñooña fajliduhum caw leen samanina jaldatan juróom-ñett fukki yar bu ngeen leen cawee ba pare nag wala taqbalu bu leen nangooti lawum ñee leen shahadatan seede matatuñ seede abadan fawwa nag lu tax ndax wa ulaayika ñooñu kay hum ñoom alfasiqun ñoom ñooy ñu génn ak topp comme laa yuhibbu llaahu al-jahra bis-suu yow gis nga ko mënoo ko amal seede noppi ko illa lazina lu may ñi nga xam ne gannaaw bu ñu leen cawee ci loolu
taabu tuub nañu min baadi zalika gannaaw loolu wa aslahu ñu yewenal fa inna allaha yàlla gafurun aji bale la mu rahimun aji yërëm la. xam nga l'islam mooy diine ju ëpp humanisme ci diine yi ndax li mu wax ne mooy njaalo dëgg-dëgg kuñ ko gisee jaadu nañu rey ko nag dafa bàyyi may ndax loolu du mën a am lu mooy ku ko def ci am mbedd wala aw yoon te kooku nag yelloo nañu rey ko. ba loola amee nag benn waay ne yenent bi waaw alquran kat jaaxal nanu ndax loolu duñ ko mën a gis mu léegi Hilaal ibnu Umayyata dal di ñëw ci yenent bi dal di ne man dey Sharik ibnu Samha fekk naa ko ci sama jabar léegi nu may def yenent bi ne seede rek wala ay yar ci sa gannaaw albayinatu amil haddu fi zahrika mu ne ya rasulallah waaw léegi bu góor fekkee jigéen jabaram bu fekk fa góor day dem di wëri seede balaa mooy ñëw kooku faj aajom demam léegi nu muy def yent bi ne seede rek de wala ay yar ci sa gannaaw Hilaal ne géej naa ci yàlla mi la yónni ci dëgg ne man mii li ma wax ci sama soxna si dëgg la te wóor na ma ne yàlla dina wàcce ci sama mbir dara ndax lii man maa ko gis te fenu ma way aaye ji dal di wàcc nag dal di ne léegi nag bu fekkee loola dafa am da ngeen di géñ taxaw ca kanam mbooloo ma nag ngeen rëbboo nag Saad ibnu Muaz ne yonent bi man de mayit fekkoon naa sama jabar ak ku góor man de su ma fekkoon sama jabar ak ku góor du ma toog di wuti ñeenti seede yonent bi noo koy def mu ne laa adribannahu bi sayf dama koy rey rek laa koy def du ma ci wutante benn seede ñëpp dal di xool Saadu ne moom de bu moom gisee loolu moom du ci wutante ñeenti seede da koy rey rek ñu ne Saadu moo fiir yonent bi ne yàllaa ko gën a fiir de yàllaa ko gën a fiir ndax yàlla daf ne buñ ko jege rek la wax léegi nag waxul sax buñ ko def daf ne buñ ko jege Hilaal ibnu Umayyata nag mbir ma dal na ko ca soxnaam te nee na wóor na ko ne moom amuti seede waaye moo koy gis te wóor na ko ne ni mu gëmee yàlla noonu la gëmee yenent bi fokk yàlla dina wax mbiram ndax lii moo ko gis aaya ji wàcc nag ne kon da ngeen di taxaw ca kanam ilimaan ca jàkk ja ku góor ki na géñ ne billahi alladi la ilaha illa huwa la raaytuha tazni géñ naa ci yàlla mi nga xam ne kenn du buur lu mooy moom gis naa ko muy njaalo mu ne bu géñee ñeenti yoon juróomeel ba mu ne su ma ko gisul muy def loolu kon yan na rëbbum yàlla ñëw ci man dem taxaw fële ndaw si it ñëw daal di ne billahi alladi la ilaha illa huwa ma raani azni gisuma muy may njaalo mukk su ko waxee moom it ñeenti yoon na juróomeelee ne su fekkee sama jëkkër ji wax na dëgg yan na merum yàlla wàcc ci man su ko defee sëy ba tas seen mbir ñu bàyyee ko yàlla nag kon loolu moo ci mën a xew moo tax góor ñi nañu wattandiku di ko wax soo ko xasee wax rek loolu moo la cay fekk te loola wóorut te ñaar buñ géñee fokk am na ku fen ñaari dëgg amut moo tax mu ne wallazina ñi nga xam ne yarmuuna ñi ngay sànni baat yooyu azwaajahum seeni jabar walam yakkunti nekkut lahum ñeel leen shuhada way seede amuñu ko illa anfusum lu mooy seen bopp fa shahadatu aadihim seede si kenn ci ñoom arba'u shahadatin mooy ñeenti ngiñ billahi ci yàlla ne innahu la min as-sadiqin bokk na ci way dëggu ya wal xaamisatu na juróomeel ne an laanatallahi rëbbum yàlla ndéem dana rëbb wala mu sànjam alayhi na nekk ci moom
in kaana bu nekkee minal kaasibina ci way nar moom ku góor gi wa yadra dana dañ anha walis ndaw sayid al azaba mbugal kañ anta shada mu géñ arbaa shahadatin ñeenti ngeen billaay ci yàlla ne innahu naka jëkkëram la minal kaasibina bokk na ci way nar ya wal xaamisatu na juróomeele ne an ghadabulaay sanjum yàlla alayha yàlla nekk ci moom in kaana bu nekkee jëkkër ja min sadiqina ci way dëggu yàlla nag ne walaw laa fadlullahi donte ko na nga ne yàlla aleykum ci yéen wa rahmatu yërmandeem waana laa nag yàlla tawaabun aji nangu tuub la hakimun yàlla aji xarala la fekkoon du loolu yàlla jox leen coono bu toll ni ku ko gis itam nag doo am foo mën a génnee te boo ko waxee ñu mbugal la te doo ko mën a wàcc waaye mu indi leen bunt boobu nga xam ne bu amee nga mën a tàggoo ak moom ma ngi nettali ci mbir mi aju ci zina qissatu hadisul ifki moom nag dafa xaw gudd xew-xew bu rëy la woon ci gazwatu bani mustaliq wala bani muraysi yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu demee bay wàññeeku caqu Aïcha bi dagg ca fam fajee woon aajo ñu di ko wër ba naaje fa ñu far takk bergenne ya di yendal ba ñuy yendal nag ndeke Aïcha génnaat na di faji aajo dellu siwul am ñu fa doon xuloo ka xeex ba seytaane bëgg faa ñëw yonent bi ne jóg leen far takk ñu dem ndax bu ku nekk yittewoo takk bagaasam xeex bi dina jeex ba ñu takkee dem ñu jël tegu gëlëmu Aïcha teg ci gëlëm gi rek yaakaar ne mu ngi ci daldi ñibbi ba ñu ñibbee bàyyi ko Aïcha ñëw rek fekku fa kenn lu may àllu kert ndeng ak beeñ mu toog nag ne léegi day yaari mbir laa fi xaar ni romb ma forma wala dee ñëw jël ma ndax fi ndox amu fi lekk amu fi amul garab aw naaj la ab beeñu kese la mu toog muuru rek toog fa mu toog Safaanu Sulami moom ma ngi ci gannaaw di ñëw da daan def xare bi dañ koy raw mu toppaleen di ñëw ba muy ñëw nag ba gis Aïcha xammi ko yësal gëlëmam gi ci kanamam Aïcha dal di war mu amat ko ñu ñibbi ba mu yegsee ba dugg Madina rek Abdullah ibnu Ubay ibnu Sallool dal di ne wallahi ma najaa minha wa ma najat minhu kee day muccul ca kee waaye kenn muccul ca kee mu ne kaaw fen dali te saaroo dëkk bi yépp di ko wax ba yonent bi sax mën nga wax ne gëmoon na loola ndax mayetul Aïcha aajo mbir ma metti lool nag Aïcha nag yëgu ne dara xew na moom Babacar baayam yëg na ko yaayam moom Aïcha yëg na ko waaye ba tey Aïcha yëgul loolu gis na rek ne yonent bi day yurnu ci buntu néeg bi rek ne ko noo def dal di jàll gannaaw ga yonent bi dajale waa këram di laaj lan mooy xalaat ci lii Ali ibn Abi Talib Usaamatu ibnu Zeydin Zeyd ibnu Harisata ak Usaamata ñoom ñëpp ñu daje mu leen di laaj lu ngeen xam ci kii ak lan laa war a def Ali ne ko yàlla xatalul sa mbir jigéen daal am na yoo xam ne buñ ko ca waxee danga koy wacc yàlla jox la ñeneen baat boobu la Aïcha mere Aliyun ba gannaaw yonent bi takk na xare ñoom ñaar xeex nañ ndax lim ne ko woon wacc ko ki nga xam ne mooy jàmbu jigéen ba ne woon ci kër ga ñu laaj ko mu ne ko sa jabar ji daal xamun ci dara ci moom lu bon ndax moom Ummu Ayman ne ko daal mooy benn jaam bi yonent bi donnoon ci baayam ne ko kii xamun ci moom lu muy dafa nekk gune ndax ña ngi la ko may
ci juróom-ñetti at jox la ko ci juróom-ñeenti at te mu ngi mel ni boobu Aïcha xëy na fukki at ak ñett la yam la fukki at ak ñaar mu ne daal gune la mën na tooyal sungufam sax bàyyi ma ñëw lekk ko ndax gune, wala mu tooyal sungufam bëgg a defar mburu far nelaw, waaye leneen nekkut ci moom. ku ñu naan Mistah jege ñaali Babacar la woon ci wàllu ndeyam, dafa ñàkk nekk surga Babacar ci këram ak yaayam Umu Mistah, ñoom ñaar yëpp surgi Babacar lañu woon. ñoom it dégg nañ mbir mi ba wax nañ ci. Hasan ibnu Sabit woykati yonent bi dégg na mbir mi wax na ci. ñu bari ci saaba yi wax nañ ci wax joo xam ne daal nettali ko ba mu nekk ay mbir daal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di yéeg ci minbar bi ne jot naa xibaar ku wax ci sama jabar nangam ak ki nangam, man de xaw ma ci lu may aw yiw. gannaaw gi Aïcha coono bi daal di metti ci moom, mu ne léegi tane na dafay doxantu. mu ànd ak jigéen ji Umu Mistah, espèce u bàjjanam la, ñu jëm nag ca àll ba di doxantu. meer bi naar la, naar bu bëggee fen dara foog mu seet nu mu ko fenee. bëgg naa wax Aïcha ne ñu ngi wax lii te xamul nu mu koy waxee. jigéen ji daal di fakkatalulu daal di ne Mistah torox na. Aïcha ne ko bul ñaawal sa làmmiñ, Mistah saaba la, ku baax la, lu tax nga naan ko torox na. mu daal di ne ko xanaa déggoo li mu wax, daal di nettali. moom dégg naa mu ne nangam ak nangam. Aïcha ne aha wax nañ ci man loolu. tane woon na mu dal di feebaraat, loolu mettiwaat lool. mu ne yonent bi may ma dem ci sama kër baay. yonent bi may ko mu dem kër Babacar. dem ne baay man ndeke ñu ngi wax ci man nangam te dooma ko wax. mu ne amut solo, jigéen bu ko jëkkëram bëggee fokkaay wëjjëm jéem ko kereel ay wax du dara. mu ne yaay ndeke dégg nga ci man nangam nangam waxuma ko. mu ne du dara, ay wax la yu nit ñi wax rek te li ñuy wax ak bari, loolu du dara. Aïcha ne maa ngi jooy tiit di bëgg a wax nag ne maa ngi wax la Yaquba waxoon wallahu almustaanu ala ma tasifuun wala sabrun jamil. mu ne ma fàtte ko, mer naa ba li may mokkal alquran yëpp fàtte naa aaye ji, fàtte naa bàyyi Yusuf nu mu tuddati xamatuma ko. ma daal di ne kon dey li bàyyi Yusuf waxoon lay wax, fa sabrun jamil wallahu almustaanu ala ma tasifuun. maa ngi muñ, yàlla rek lay ñaan mu dimbali ma ci li ngeen may wax. mu ne mu toog, aaye bi wàcc nag, nga xam ne mooy dalee ci fukkilu aaye beeg benn ba ñaar fukki aaye beeg ñaar, yépp ci Aïcha lay wax ak mbir moomale ak gravité ba ak ña ko fen. ba aaye bi wàccee nag yonent bi ñëw kër Babacar fekk Aïcha ngi toog. Umu Rumaan yaay Aïcha, Babacar mu ne daal di jàng aaye bi daal di ne Aïcha bégal, sa borom seetal na la, alquran wàcce na ci sa mbir. Babacar ne ko jógal, yaayam ne ko jógal nga dem sukk ci kanam yonent bi daal di gërëm yàlla, daal di ko sant ci moom mi la ko indil. Aïcha ne wallahi gis naa ci yàlla moom sama bakkan ne duma ko sant duma ko gërëm, yàlla dong lay sant. ndax waxoon nañ ko mu ngi fii te gëmoon na ko. kon yàlla mi nga xam ne moo ma setal moom rek laa ciy gërëm. ñu ne Babacar moo gën a mat, ñu ne Aïcha gën a mat, mufassiroon yi ku nekk wax ca waxam. yàlla nag yedd jullit ñi ba aaya ji wàccee, ñoom Hasan ibnu Sabit ndeysaan ñëpp ku ci ne ñu caw la juróom-ñett fukki yar ndoor leen a bàyyi. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak gaa yëpp ñu caw leen. yàlla nag ne Abdullah ibnu Ubay yow mi sos mbir mi yow am na leneen lu lay xaar ci àllaaxira loo xam ne lu rëy la. loolu lay wax ne inna léegi ne naka ñi nga xam ne jaa oo dikkee nañ bil ifki ca duut wa
usbatun mbooloo lañ minkum ñu bokk ci yéen laa taxsabuhu bu leen ko joortu ne charan ay la lakum ñeel leen ballu fi nekk wa moom xayrun aw yiw la lakum ñeel leen li kulli imri'in ñeel na bépp nit minum ci ñoom maktasaba lu mu fàggu minal ismi ci bakkaar wallazi ki nga xam ne nag tawalla méngoo na kibaruhu duud wa rëy ak nar wa ki nga xam ne moo ko gaddu ki nga xam ne moom moo ko fi indi kooku nag kibaruhu màggam nga moo di rëyug nar wa kooka lawa ñeel na ko aadaabun bugal azimun bu daaji metti law laalu tee id samitumuhu bu ngeen ko déggee dan na joortu almuminuuna julit ñu góor ñi wal muminaat bi anfusihim seen boppa xayran aw yiw te bu julit déggee lu bon ci mbokkam julitam mu ne haza li ifkun nar la mu binin bu daaji bir tee ngeen wax ko law laalu tee jaawo ñu indi alayhi ci loolu bi arbaati shuhada te ñu indi ñeenti seede fa islam yaatu bu ñu indi wut bi shuhada fa ulaayika ñooñu ina laay fa yàlla humu ñoom alkaadiboona ñoo di way nar walaw la fadlullah donte ko nag ngenelul yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu yërmandem fi dunya wal axira la massakum laal leen fi ma afattum ci li ngeen wax fii ci mbir mi aadaabun bugal azimun mu daaji màgg italaqawnahu waxtu ngeen koy saante bi alsinatikum ci seen i lammiñ wa taquluun yéen a ngi wax bi afaayikum seen i gémmiñ maa wax joo xam ne laysa lakum ñeelu leen bii ci loolu ilmun benn xam-xam wa taxsabuunahu yéen a ngi ko joortu ne hayyinan wax rek loolu lu yomb la wa huwa te loolu inda laay fa yàlla azimun lu màgg la walaw laa lu tee i sami'tumuhu bu ngeen ko déggee qultum ngeen wax ne maa yakunu nekkul la naa ñeel ñu an natakallama nuy wax bi haza ci lii subhanaka sella ñeel na la haza lii buutaanun aw nar la azimun bu daaji màgg yaidukum dana waar leen laahu yàlla an taudoo ngeen di dellu li mislihi ci kem lii abadan faw in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm yàlla wa yubayinu laahu dana biral yàlla lakum ñeel leen al ayati al quran wallahu yàlla alimun aji xam la hakimun aji xarala la in allazina naka ñi nga xam ne yuhibbuna danañu bëgg an tashia di siiw alfahishata lu bon fi lazina ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ lahum ñeel na leen azabun mbugal alimun mu daaji metti fi dunya wal axira wallahu yàlla yaalamu dana xam wa antum yéen laa taalamuuna xamu leen walaw laa fadlullahi donte ko nag ngënelu yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu yërmandeem wa anna laa nag yàlla raufun aji ñëwete la rahimun aji yëram la yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tattabiu bu leen topp xutuwaati cheytaani rëddi cheytaane wa man yattabiu ku topp na xutuwaati cheytaan jéeguy cheytaane ki rëddëm fa innahu cheytaan yaamur dana dégle bil fahshaayi ci lu bon wal munkar rek lu ñaaw walaw laa fadlullahi donte ko na ngënal yàlla aleykum ci yéen wa rahmatuhu yërmandeem ma zakka du ku nekk mën nañ ko sosal aw fen te kon bu ngënal yàlla ñëwul kon kenn selut ku nekk def nga wala ñu teg la walakin allah waaye yàlla yu zakki mooy selal man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la wala yaatali bu gàttañ lu bi mbir mi xewee Babacar ne ñu surgam yooyu da leen di dàq duñ lekk ci këram yàlla ne wala yaatali bu gàttañ lu ulul fadli borom nga ne la kattan minkum ci yéen wa saati ak kattan an yaatu ñuy joxe ulul qurba seeni jege ñaale wal masakine ki miskin wal muhajirin ak way gaddaay fi sabilillah wal yaafu nañu bale wal yasfahu nañu jéggale ala tuhibbun xanaa bëggu leen an yaxfira laahu di jégal yàlla lakum ñeel leen Babacar ne balaa dal delloo si gaañe ci kër ga wallaahu yàlla gafurun aji baal la mu leen yàlla rahimun aji yëram la mu leen léegi nag ina lejina naka ñi nga xam ne yermoona ñooy sànni al muhsanaat jigéen ñi nga xam ne ñoo sangewu al ghafilaat ñi di way sàgganee ku dul seen jëkkër al mu'minaat ñi di way gëm yàlla ñooñu ku leen xasati lu'inu rëbbeef leen fi dunya wal axira walahum ñeen leen azabun bugal azimun bu daay ji màgg yawma tashhadu bés ba dina seede alim ci ñoom alsinatum seen i lammiñ waaye déem ak seen i loxo wa arjulum ak seen i tànk bi ma kaanoo ci lépp luñ nekkoon yaamaloon di def ko yow may seen keroog yow fihim dana matal leen laaw yàlla diinahum seen diine alxaq ji dëgg wa yaalamuuna dinañu xam ne laa nag yàlla wa moom alxaqu mooy dëgg almubinu ji daay ji biir alxabisaatu jigéen ñu bon ñi lil xabisiina ñoo góor ñu bon ñi ñooy ànda wal xabisuuna góor ñu bon ñi it lil xabisaati ñeel nañ jigéen ñu bon ñi wa tayibaatu góor ñu jigéen ñu teey li tayibiina ñeel na góor ñu teey wa tayiboona góor ñu teey li tayibaat ñeel na jigéen ñu teey ñi ulaayika ñooñu ngeen doon xas mubarra'uuna ñu setal lañ mi ma yaquluun
ca la danañu wax ko. Omar ibn al-Khattab ne dëgg la ndax yonent bi day ku teey la te comme nag bu fekkee xabisaatu lil xabisiin yonent bi moom ku teey la lawum ñe leen maxfiratun njëggal wa risqun ak wërsëg karimun boo xam ne aji tedd la yaa ayyuha alladina amanu mu ngi ñëw ci teggiinu diisoo ci kër gi yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi ngi mal quran laa tadxulu bu leen dugg bu yoota néeg xayra bu yotikum bu bokkul ak seen néeg xataa tastaanisu lu may ngeen diisoo watu sallimoo ngeen nuyu ala aliya ci waa dëkk ba néeg ci luga saudiya toujours moo di kër zalikum loolu xayrun moo gën lakum ñeen leen laalakum ndax yéen tadakkaroona ngeen waaru fa in lam tajidoo bu ngeen fekkut fiyaa ci néeg ba wala ca kër ga aadan kenn fala tadxuluha bu leen fa dugg ndax lu fa dem ñu ne yéen la hatta yuusuna toog leen ba ñu digal lakum ñeen leen wa in qiila ndem waxeef na lakum ñeen leen arji'u dellu leen farji'u dellu leen huwa loolu azka moo gën a sell lakum ñeen leen wallahu yàlla alimun aji xam la bima taamaloona ci la da ngeen def ko laysa alaykum warul leen junahun bakkaar an tadxulu ngeen dugg bu yootan ay néeg xayra maskunatin yuñ dëkkul fiyaa nekk na ca mataawun ay yére lakum yu ñeen leen te kenn dëkku fa wallahu yàlla yaalamu dina xam maa tub doon li ngeen nëbb wa maa taktumoon maa tub doon li ngeen di feeñal wa maa taktumoon ak la da ngeen nëbb ko yëpp yàlla xam na ko ayatul hijab jigéen ñi dañu war a muuru dara warul génn lu may seen xar kanam ak cati loxo mu ne qul waxal lil muminina ñeel jullit ñi yaxuddoo nañu gëmm ñoom it min absaarim seen bët ya wa yaxfazoo nañu wattu furujahum seen pëye zalika loolu aska moo gën a sell lahum ñeel leen ina laa nag yàlla xabirun aji xam la aji dañ kumpale bi ma yasnaun ci la danañu def ko waqul waxal lil muminat ñeel jullit ñi jigéen ñi yaxdud na nañu gëmm min absaari na ci seen bët ya wa yaxfaz nañu wattu furujoo na seen pëye wala yubdina bu ñu feeñal zinataw na seen i taar ila ma dahara lu may lu feeñ na mi naa ca taar ba wala yadrib na nañu dóor bi xumóori na seen muraaya ala jiyo bi na seen jayba ya moo di catu musóor ga wala catu jàllaaba ba wala yabdina bu ñu feeñal zinatahunna ila li buulatihinna lu may seen jëkkër aw abaihinna wala seen i baay aw abai buulatihinna wala seen baayi jëkkër aw abnaayihinna wala seen i doom aw abnaayi buulatihinna wala seen doomi jëkkër aw ixwaanihinna wala seen i bokk aw bani ixwaanihinna wala seen doomi mbokk aw bani axwaatihinna wala seen doomi mbokk mu jigéen aw nisaayihinna wala jigéen ni ñoom fii lañ mën a génnee leen ci seen yaram aw ma malakat wala jaam bu jigéen ba moom na ko ay maanuuna seen i ndeyjoor awi tabiin wala góor ñu sant jaww ñu ñàkk solo ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi waaye soxla wuñ jigéen mooy tabiin ñoom lu ñu lekk la ñuy wut xayru uli irbati ñi nga xam ne amuñ benn soxla ci jigéen min rijaali ci góor muy ñooñuy taxawaalu nga xam ne lu ñu lekk la ñuy wut rek ñooñu mën nañ faa dugg awi tafli wala gune gu ndaw la si ne ñi nga xam ne dama yazharu mën a guñoo xool ala awraati nisaa ci awray jigéen wala yadribna bu ñu sadd bi arjulihinna seeni tànk bu ñu dóor seen i tànk ak di dawlu ndax lu nekk seen yaram di yëngu li yu'lama ngir xameef maa yuxfina la ñuy nëbb min zinatina seen a taar wa tuuboo tub leen ilaay jëm ci Yàlla jamii'an yéen ñëpp ayyuhal mu'minuun yéen julit ñi la'allakum ndax yéen tuflixuuna ngeen mën a texe wa ankixu denc leen al ayaama jeeg ja minkum ci yéen ayaama mooy ku amul jëkkër te mas a sëy kooku bu fekkee ne ca Saalum la ab jeeg lañ koy tuddee bu fekkee ne ca Jolof la ab caga lañ koy tuddee waaye bu fekkee ci ñenn ñi la ab caga dafa ñaaw ci ñoom waaye mooy ayama mooy ku ma sa sëy te sëyatul koo koy ayama minkum wa saalihiina ak way yiw min ibadikum ci seen jaam ya wa imaayikum ak seen jéebéer wa in yakunu bu ñu nekkee fuqara di way ñàkk yughnihim dana oomaloo leen laahu yàlla min fadlihi ci ngëneelam wallaahu yàlla waasiun aji yaatu la alimun aji xam la wal yastafif na fegu jàpp boppam lazina ñi nga xam ne laa yajiduna amuñu nikaahan xaalis buñu tekkee ñooñu nañ téye seen bopp hatta yughnihum laahu ba jox leen yàlla min fadli ci ngëneelam wala si ne ñi nga xam ne yabtaxuuna dañuy sàkku alkitaab téere mi ma malakat ca la moom na ko ay maanukum seen i ndeyjoor mooy jaam bi bëgg a jotu fa kaatibuhunna na ngeen jotoog ñoom in alimtum dem xam ngeen fiim ci ñoom xayran aw yiw waatowum jox leen min maalillahi ci alal yàlla lasi ji nga xam ne ataakum jox na leen ko wala tukrihu bu leen forcé fatiyaatikum seen gune yu jigéen yi alal bigaayi ci njaaloo in arat na buñ bëggee kay taxasunan ak ñoŋ li tabtaxoo ngeen sàkku aradal xayaati mattum àddina dunya bu daa ji jege wa man yukrihuna ku leen forcé ca loola fay na laa yàlla min baadi ikrahina gannaaw bu mu leen forcé bés bu ne nga ne dima leen di nangam gafurun aji baal la mu leen moom kiñ forcé rahimun aji yërëm la ko nga des ak yow mi ko forcé nag wala qad anzalna wàccee nañ ayatina alquran mubayinatin luñ biral wa masalan akam misal min alladina ci nga xam ne xalawee nañ min qablikum li leen jiitu muizatan ak waar lil muttaqin ñeel ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla allahu yàlla nooru samawaati mooy leerug asamaan wala ardeeg suuf
masalu nuurihi leeru yàlla nag ka mishkaatin mu ngi mel ni ak mees fiyaa nekk na ca misbaawun lamp al misbaawu lamp ba fi zujaajatin mu nekk ci weer a zujaajatu weer wa kaana dana ko mu kaw ko bun bidiw la duruyun bu daaji leer yuqadu def na ko taal min shajaratin ci garab mubarakatin guñ barkeel xanaa zaytoon la mu ne zaytoon la waaye du zaytoon bi nga xam de la sharqiya jógewul penku wala garbiya jógewul sow ñu ne googu mees moom ak pétrole boobu ak diw ga nu muy mel mu ne yekkaadu dina jege sax zaytuha diw ga rek yu diw mën naa leeral walaw lam tam sa suu donte laalu ko naarun safara it moom noorun leer rek laala noorun ci leer loolu mooy leeru yàlla yaa di day jubal laaw yàlla nóoru ci leeram man yashaaw ku ko neex wa yadribu laaw dana sadd yàlla alam saalaay lépp li naa si ñeel nit ñi leeru yàlla googu iman la wallaahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf leer googu di iman nag fan lay nekk mu ne fi buyootin ma ngi ci néeg ak i kër yoo xam ne azin laaw digal na yàlla an turfaa defi yëkkati aw turam wa yuskaro defi tudda fiyaa ci ismoo turam yu sabih dana sabbal la ñeel ko fiyaa bil xuduy ci suba wala sale ngoon rijaalun am na fi ay góor yoo xam ne laa tulhihim du leen soxlaal mukk tijaaratun jaay ak jënd wala bay'un du caageen jaay an dikrillahi walis tudda yàlla loolu du leen teree julli wa iqaami salaati taxawal julli wa itaayi zakati ak joxe asaka yaxaafoon danañ ragal yow man bés boo xam ne su ñëwee tataqallabu dana walbatiku fii alqulubu xol ya wala absaaru gis ya lay gisewum ngir mu fay leen allahu yàlla ahsana ma amiloo gën jaara fetile liggéey nañ ko wa yazidu mu dali leen min fadli ci ngëneelam wallahu yàlla yarzuqu dana wërsëgal man yashaaw ku ko neex bi xeyri xisaabin ci lu dul benn coono wala benn xisaab wala jëne ñi nga xam ne nag kafaro weddi nañ ñoom amalum seen jëf buñ jëfee ci dine dara itam ka sarabin day mel ni kii njënoox bi qiiatin ci pakk yaxsabu dana jortu ko zamaanu aji marjamaan muy ndox hatta isa jaaw bu ko dikkalee la muy jitu doo fekk cheyen dara wa wajada laa mu fekk yàlla ndaw fu moom fa wafaaw mu matal ko hisaabuhu fay ko hisaabam wallahu yàlla sariul xisaab aji gaaw la nu muy xisaabee aw wala nga ne kaddu limaatin mu ngi mel ni lëndëm fi baarin ci géej lu jiyin ak i lëgg yaxshaaw di muur ko mawjun aw duus min fawqi nekk na ci kawam mawjun beneen duus min fawqi nekk na ci kawam saabun ay niir dulumaatun lëndëm a ngoog guddi la gu lëndëm ci géej gu am duus yoo xam ne day dox sa diggante dëkk bi ak asamaan si di la muur ca kaw fekk nag asamaan sa it am na ay niir kon dulumaatun lëndëm la baaduha fawqa baadin isa axraja bu génnee yaddahu loxoom lam yëkkat yaraha du ko mën a gis du ko xaw a mën a gis sax ndax lëndëm wala may jàll defut yàlla defut laaw yàlla la ñeel kooku nooran leer fa maa lahu dëddi ñeel kooku mi noorin ci leer loolu mooy yéefér koo xam ne mu ngi jógee ci weddi lëndëm ci kaw lëndëm la alam tara ndax xamoo ne ana laa nak yàlla yu sabihu dana sellal ak sabbaal law ñeel ko man fi samawaati ñëpp ñu ne ci asamaan wala ardi ak suuf wa tayruk picc saafatin way sappe lañ ca kaw kulun képp xadaa li ma xam na salaatoo julleem mi def mu nekk yàlla xam na ni muy jullee wa tasbihu wook ak sabbaalam wallahu yàlla alimun aji xam la ma yafaaluun ci la danañuy def ko walilaahi ñeel na yàlla mulku samawaati moomel ak asamaan wala ardi ak suuf wa ilaahi jëm si na ci yàlla turja almasuru mujj lépp lëf rek ci yàlla lay mujj dellu si ak lu mu yàgg-yàgg alam tara ndax xamoo ne ana laa nak yàlla yes ji dana dàq dana màng sahaaban ay niir su ma yaalif mu boole leen bay noo digganteem su ma yejaaloo mu def ko rukaaman mu aji rankali ko fatara nga gis alwadaqa tawba yaxruju ma ngay génn min xilaal yi ci digg niir ya wa yunazzilu dina wàcce min sama yi ci asamaan min jibalin laala ma ay xeer la fiyaa nekk na ca min bardin xeer ya mooy glace gi moo tax mu ne min bardin laala mu yuul la fa yusibu mu jot bii ci moom man yashaaw ku ko neex wa yasrifoo mu soppi ko am man yashaaw walis ku ko neex yakaadu dina jege sana barqihi leer ak melqatiga yazabu di demee bil absaari ci gis yi yuqallibu laaw dina soppi yàlla lay la guddi wa naar ak bëccëg inna fi zalik aji nekk la ci loolu la ibratan xalaat li walil absaari ñeel borom xel yu sale yi wallahu yàlla xalaqa bind na kulla daabatin bépp daaba mooy lépp lu dox ci kaw suuf yàllaa ko bind min maa in ci ndox fa minum nekk na ci ñoom man yamshi kuy dox ala batni ngir biiram rek wa minhum nekk na ci ñoom man yamshi kuy dox ala rijlini ci ñaari tànk kooku biiram ak payam a koy yitteel wa minhum nekk na ci ñoom man yamshi kuy dox ala arba'in ci ñeent kooku am na yeneen lu ko yitteel lu mooy biir ak pay yaxluqu laahu dana bind yàlla ma yashaa lu ko neex inna laa nak yàlla qadirun jaatan la ala kulli shay'in ci lépp lëf laqad anzalnaa wàccee nañ ayatin alquran mubayyinatin mu di lu ñu biral wallahu yàlla yaadi mooy jubal man yashaa ku ko neex ila siraatin mu jëm ci yoon mustaqimin wu ne cawwa wa yaquluuna ñu nga naan amanna gëm nañ billahi ci yàlla wa bi rasuli ak ci yonente bi waataana topp nañ su mata yatawalla topp dëddu fariqun kuré minum ci ñoom min baadi zalik gannaaw loolu wa ma ulaika déet ñooñu bil muminin ñi di way gëm yàlla wa iza duu ndem wayef na leen ila laay jëm ci yàlla
wa rasul ak yonentam li yàquma ngir mu àtte baynum seen diggante isa ci betteel fariqun kuré minum ci ñoom mu'ridun ñu nekk di way dëddu way yakun bu nekkee lawum ñeelal xaqu dëgg yaatu ñu dikkee lii ci moom muzinin mbirom ñi di way toroxlu afi amaradun ndax feebar fi qulubihim moo nekk ci seen xol ya amir taabo wala dañoo sikk am yaxaafuun wala dañoo ragal an yaxiifa allahu di jengal yàlla alim ci ñoom wa rasul ak yonentam di leen tooñ ballu fi nekk ulaayika ñooñu hum ñoom addalimuna ñoom tigi ñoo nekk di way tooñ buur ne innama kaana naka nekk na qawlul muminin waxi julit isa duu ndem woyef na leen ilallaahi jëmee ci yàlla wa rasulihi ak jëmee ci yonentam li yaxkuma ngir muy attee baynahum seen diggante an yaqulu ñu wax naan samina dégg nañ waa taana topp nañ ulaayika ñoo ñuy def loolu hum ñoom almuflixuun ñoo di way texe wa man yuti ku topp na laa yàlla wa rasuluhu ak yonentam wa yaxsha mu ragal laa yàlla wa yattaqihi te mu teet mooy ko ulaayika ñooñ hum ñoom alfaizun ñoo di way texe wa aqsamoo géñ nañ bilaay ci yàlla jaadaay maanim seen dëgg-dëggi ngéeñ naan la in amartahum ndem digal nga leen la yaxrujanna danañu génn qul waxal laa tuqsimoo bu leen géñati taatun génn a topp maarufatun guddi gu ñu xam ndax bu ngeen ko géñee it bu ñëwee mën ngeen ko ñàkk def inna laa yàlla xabirun aji dañ kumpala bi ma taamaloon ci la da ngeen def ko qul waxal ne atiu laa topp leen yàlla wa atiu ngeen topp rasula yonente bi fa in tawalaw ndem dëddu nañ ba bañ fa innama alayhi naka war na ko maa xumila la yéeneef na ko yéen it wa aleykum war na leen maa xumiltum la tegeef na leen ko ku nekk liñ ko teg mu def ko moo koy gàddul boppam wa in tutiuhu su ngeen ko toppee taata doo ngeen jub wa ma ala rasuli warul yonente bi nag ilal balaagu lu muy jottali al mubiin goo xam ne aji bir la waadalaahu dëal na yàlla lazina ñi nga xam ne amonoo gëm nañ minkum ci yéen wa amiloo ñu jëf asaliyaati farateeg naafila yi yàlla moo leen dëal ne la yastaxlifannahum wallahi dana wuutal leen fil ardi ci suuf kama staxlafa naka mu wuutalee lazina ñi nga xam ne min qablihim ñu leen fi jiitu woon wala yu makkinan na dana saxal lawum ñee leen diinahum seen diine allazi ji nga xam ne irtada gërëm na ko lawum ñeel leen wala yu baddilannahum dana wuutal leen min baadi xawfihim gannaaw seen ragal am nan kóolute yaabuduna yi ñu jaamuma wala yushrikuuna duñ bokkaale bi ak man shay'an dara wa man kafara ku weddina baada zalika gannaaw loolu fa ulaayika ñoom hum ñoom alfasiquuna ñoo di way gën a topp wa aqimoo taxawal leen salaata julli waatu joxe leen zakata asaka waati yoo topp leen rasula yonente bi laallakum ndax yéen turhamuuna defi yërëm leen wala taxsabanna bu jortu lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ bu njortu mukk ne mu'jizina way raw lañ fi lardi ci suuf déedéet duñu raw yàlla ndax wa maawaam seen tapp waay naaru mooy safara wala bii sa bon na kon almasiru mujj waay bi dem safara yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaañ gëm alquran te bokk dëkk ci génn kër nii ngeen di dundee li yastazinukum na diisoog yéen lazina ñi nga xam ne malakat moom na aymaanukum seen i ndeyjoor maanaa jaam yi ngeen moom dëkk ak ñoom ci kër gi balaa ñu dugg seen néeg nañu fëgg nañu yëglu kon nee na ma ngi dellu si ci biir kër gi te loolu bu ko nit defee njëriñam dana ca nekk te itam du ca am benn gàcce loolu lay wax ne ñi ngeen dëkkal ci benn néeg wala ci benn kër maana balaa kenn dugg ñooñu nañu diisoo donte sab jaam la bu lay liggéeyal wala jinaag gune ñi nga xam ne lam yabluxu jotuñu al xulma gént gune yi am xel te mataguñ mu kàllaf ñooñu sax ñoo ëpp danger ndax dañuy nett li di wax salaasa marratin ñetti yoon am na ñetti waxtu yoo xam ne sa doom yi matul mu kàllaf sax te amam xel balaa ñoo dugg sa néeg nañu yëglu yooyu yetti waxtu mooy lan mu ne min qabli salaatil fajri lu jiitu jullig fajar loolu guddi la wa xiina tadauna ak waxtu wa ngeen di teg siyaabakum seeni malaan summeeku mina dahirati ngir njolloor muy digg bëccëg ba nga summeeku tëddit balaa ñoo dugg nañ yëglu ñetteel bi mooy wa min baadi salaatil isha gannaaw buñ jullee gee yooyu ñett moom ñooñu balaa ñoo dugg sa néeg nañuy yëglu ndax ñooñu dañoo taqoog yow waaye li ñu taqoog yow ñetti waxtu yooyu nañ ko yëglu mu ne salaasu awratin alquran dafa fasaxa awle mu ne ñetti waxtu ngoog yu awray génn mu ne ñetti awra ngoog rek
ndax yetti waxtu yooyu nit ki yarama mën na ci génn lakum yu ñeel leen ci néegam laysa aleykum warul leen nag wala alayhim warul ñooñu junahun bakkaar baadahunna gannaaw ñetti waxtu yooyu nag mën nañoo dugg ci yéen ndax ñooñu tawaafoona way wër lañu aleykum ci yéen te baadukum ñenn ci yéen min baadin ci ñenn ñi lañ jóge yéen ñenn ñee jur ñenn ñi ala baadin ci ñenn ñi la ñu jóge kadalika naka noonu yubayinu laahu lay biral yàlla kum ñeel leen alayaati alquran wallahu yàlla alimun ku xam la xakimun ku xarala la wa iza balaga bu jotee al atfaalu gune ye minkum ci yéen alxulma gént gune yi buñ matee mukallaf nag fal yastaasinoo nañuy diisoo na jaambur yay diisoo kama staasana naka diisoo allazina min qablihim ñoo leen jiitu woon kadalika naka noonu yubayinu laahu lay biral yàlla kum ñeel leen ayaati alquranam wallahu yàlla alimun aji xam la xakimun aji xarala la wal qawaidu ak way jikkiya jigéen ju mage ba toog seetul kenn fabatu ko ñooña nag min an-nisaa allaati ñi nga xam ne laa yarjuuna yaakaaratuñu nikaan sëy waxut ne mënatuñ ko def ne yaakaaratuñ ko ndax mage ñooña falaysa alayhinna warul leen ñoom màggati jigéen yooyu junaahun bakkaar an yadaana ñu sippi ñu summi siyaabahunna seen yërey muraay waaye gayra mutabarrijatin waxuma nag nañu génnee seenu yaram man nañoo ñàkk a muuru nag ba lépp jeex waaye waxuma nag ñu génnee seenu yaram bisinatin ci taar waan yastaafif na bu ñu fegu woon ñoom màggat ñooña sax muuru dey xayrun moo gën lahun na ñeel leen wallahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la ndax li màggat boo sàgg ne am na ko tolloog moom kon nag buñ fegu woon alquran ne moo gën léegi nag bu ñu dëkkee ci génn kër sunu neexee nu bokk benn ndab di ci lekk sunu neexee ñu jël ay këll yu ndaw ku nekk tibbal boppam di lekk ak boppam loola sharia bañu ko am na yeneen kër itam man nga faa lekkee du ñaaw sharia du ko teg xaaraan waaye lu may kër yi mu tudd soo fa lekkee te woowuñ la fa xaaraan la ko sharia di tuddee te loola ku am kersa am iman du ko def dana ko gënal sax mu xeef moo koy gënal mu def loola sharia dafa fonk deru doomu aadama ak lu koy yàq sharia dafa fonk ngor ci nit loolu lay wax ne laysa alal a'ma warul selmaxa bi xarajun bakkaar bu fekkee dugg si ne ci kër gi ndax moom du gis ki def yaramu neen wala alal a'raji warul ki laggi ba munta sang ab cëram xarajun bakkaar wala alal maridi warul ki opp ba munul sangu yaramam xarajun bakkaar wala ala anfusikum yéen it amuleen bakkaar an taakulu ngeen lekk min buyootikum seen kër nit ki lum gis ci këram lu ñuy lekk mën na ko lekk ndax moo ko moom aw buyooti abaayikum wala seen néeg kër baay aw buyooti umaatikum wala seen néegu ndey aw buyooti ixwaanikum wala seen kër yi mbokk mooy ko bokk ak ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek aw buyooti ixwaanikum axawaatikum wala këri seeni jigéen yi ngeen bokkal ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek aw buyooti amaamikum wala seen kër yi seen néegi baay ba seen néegi baay tax mooy baay bi tolloog sa baay bokk ak sa baay ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek aw buyooti ammaatikum wala seen kër yi bayjan yi bayjan mooy ku jigéen ku bokk ak sa baay ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek aw buyooti axwaalikum wala seen kër yi najaay yi najaay mooy ku góor ku bokk ak sa ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek aw buyooti xaalaatikum wala kër seen ndey tax yi ndey tax mooy ku jigéen ku bokk sa yaay ndey ak baay wala ndey rek wala baay rek aw ma malakat
wala kër goo xam ne yaa moom mafatihu ay caabeem aw ma malaktum wala kër goo xam ne yéen a moom mafatihu ay caabeem maanaam sa kër daal yaa ko moom aw sadiqukum wala seen kër xarit boo fa lekkee du ñaaw waaye laysa aleykum warul leen itam junahun bakkaar an taakuloo ngeen lekk jamian yéen ñëpp ngeen nekk mbooloo bokk lekk man ngeen ko aw ashtatan wala kenn ku nekk lekk ak boppam fa ida daxaltum bu ngeen duggee bu yoota néeg wala kër fa sallimoo na ngeen nuyu ala anfusikum seen bopp tahiyatan am nuyu min allahi bàyyee ko fi yàlla mubarakan buñ barkat tayyibatan sa kër la kenn nekkut ci nee bi nga dugg rek ne salaamu aleykum loolu nuyoo sa bopp la ak barke la kadalika nag noonu yubayinu llahu lay biral yàlla kum ñeel leen al ayati al quran laallakum ndax yéen taaqiluuna ngeen am xel ba jëfandikoo lool yi léegi nag ma ngi ñëw ci mel ni mbir mu daanañ ko def yonent bi alayhi salaatu wassalaam te fekk moom metti woon na ko manu ko woon a wax yàlla nag ne man maa ko koy waxal ndax man duma rus man te moom mën naa am mu am kersa ca wax jooja loolu mooy toogaanu ba ñuy toogaanu yonent bi ak di ko toogaanu ñépp ñi nga xam ne ay kilifa lañu ba nga xam ne booy yeewu rek sëlmoogoo deferoogoo rek fekk ma ngi jonkon wala boog ñu ne tirim rek toog di ko xaar li soxnaam di togg sax ñoragul far ñuy xaar loola yàlla ne loolu bu leen ko defati dana bëgg summeeku dana bëgg wax ak soxna si dana soxla boppam te yéen a ngi fi te it moom la yàlla yónni ci yéen am na ci yéen ñu néew doole amuñ lu ñu lekk bëgg nañu lekk seeg moom waaye toog leen ba mu ñor bu leen toog di xaar ñam wu ñoragut ne xujj rek di ko xool fu mu yëngu ngeen di ko xool mu ne loolu day lor yonent bi te mënu koo wax yàlla nag nee na man dara nekk lu ma ci dinaa ko wax mu ne su ngeen toogeeg moom itam loolu yëpp ci teg yi nii la su ngeen toogeeg moom balaa kenn dem na ko tàggu ku ñëw na noyoo ndax ku ci dem tàggu ko bu ko soxlaa xam ne diw dafa dem mu xam fu mu koy wooyee yooyu lay tàmbali ne yenn yaa ngay jeexee ci suratul ahzab innamal mu'minuun naka julit ñi allazina ñooy ñi nga xam ne amano gëm nañ billaay ci yàlla wa rasul ak yonentam wa iza kaano buñ nekkee ma ànd ak yonent bi ala amrin ci mbir jaami'in mu leen boolee ñu booloo ci mel ne mbooloo di waxtaan lam yazhaboo duñu dem atta yastazino lu may ba tañ ko diisoo ina lazina naka ñi nga xam ne yastazino naka danañu diisu la ulaayika ñooñu lazina ñooy ñi nga xam ne yuminoon danañu gëm billaay ci yàlla wa rasul ak yonentam fa iza ta'zano ko buñ la diisoo li baadi shanihim lenn ci seen mbir ya muy seen soxla ya faazin na nga digal mu dem li man chita ku la neex minhum wastaghfir te nga ñaan njëggal lawum ñeel leen laa yàlla ndax inna laa yàlla gafurun aji bale la rahimun aji yëram la wala taj'alu bu leen defit du'a rasuli woo yonent bi baynakum ka du'a ba'dakum ba'da ni ki ngeen di wootante bu leen ko yonent bi toog naan ko ey Muhammad di yëkkati sa baat ci kaw loolu bu leen ko def bu leen ko joor fala yaalamu qad yaalamu xam na laahu yàlla la si ne ñi nga xam ne yetasallaluuna danañu sataxlu danañu génn di dem minkum ci yéen liwaasan di way nëbbu ñii génn di nëbbu di dem balaa leen yéen tibee yëg loolu yàlla xam na ko fal yaxzar na wattandiku la si ne ñi nga xam ne yu xaalifuuna dañuy wuute anam ri ci ndigalal yàlla an tusibum di jot leen fitnatun fitna aw yusibuhum wala jot leen aadabun alimun mu daaji metti ala dëgg inna lillahi nak ñeel na yàlla maa fi samawaati li ci asamaan wala ardi ak suuf qad yaalamu xam ne yàlla ma antum la yéen alayhi nekk ngeen ci wa yawma yurja'un bés ba def na delloo leen ilay jëm ci moom fa yunabbi'uhum mu solo leen bi ma amiloo ci liñ doon liggéey wallahu yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf rek buur bi tabaraka wa taala xam na ko te it bind na ko dana ca fay. te nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.
wasalaam